va. Armé siyaar naa la. maa lay delloo siyaar abo. ba lépp jàmm. waaw lépp taw fekkee santaat baax a baax. li ma wax gars yi rek laa lay wax général Bouba Amadia ñoom ñëpp ñu gis tey jii ñu téye fi seen i rakk seen i jarbaat ku mel ni Bébé Talfa ak Ada Fass numéro 2 ñu fekk leen fi yëmbal Malika ñëpp ñëw tey ngeen ñëw fekkee ci maanaam jugement bi. waaw comme li may wax rek genn golo gudd na mais loo ca laal borom yëg ko booy suñu njaboot lañ boo duñ suñuy rakk sax mën naa ni suñuy jarbaat ak suñuy doom lañ. waaw ñu fekkee suñu lépp ñun ñu fekkee seen lépp ndax maanaam ñoo leen yar. waaw ku ci nekk yàgg naa sonn ci ay suñuy bis. te tey buñ sañoon bànneex lañ leen di teewal mais pas que lii. ñu leen di ñaanal yàlla bi nga xam ni mooy teg jaam nattoom. yàlla na leen teggil natt bi ndax lii natt la rek. waaw ku teggi sa wàll rek xam ne tegg nga amaana nag ak nu muy dikkee. yàlla na leen yàlla jëlee ci loxo yi ñu delluwaat seen loxo famille. waaw ñuy ñaan ñëpp ñi fi teew yàlla defal leen jàmm ndax gis nañ yëmbal bi yëpp génn nañ. pour dooleel leen. yàlla na leen yàlla defal jàmm. loolu am na solo yàlla na leen yàlla defal jàmm mais ñu ngi leen koy ñaanal ñu delluwaat seen njaboot waaye bu ñu delluwaatee seen njaboot ñoom ñëpp lan nga leen di ban message nga leen di sànni en tant que nga nekk seen nijaay nekk seen grand frère pour ñu moytu lii yeneen beneen yoon du leen dal. waaw xam nga tamit àdduna moom. àdduna la rek. waaw. liñ naan fay na maal yoon suru sura maal yoon suru sura ginnaaw jafe-jafe bu nekk bànneex moo nekk ci kanam. ndax tey booy xool. nit muccul ci lenn. waaw muccul. tey am na ñoo xam ni. ñu ngi ci biir kaso bi def fa ay ati at. te yàlla xam na ni yëguñu tinuñu. tey loolu ndogal la rek ndog la. waaw ndog la. waaw mais tamit bu dee dañ leen di lancer benn message ñu gën a casé wu xam. liñ doon. tey bu nekkee yàlla dalaa dénk benn tur rek maanaam lu weex dunk da lay yomb. lu yëngu rek même boo fekkewul sax da naan mooma. kon yu mel noonu bu la commencé dikkal rek xamal ni yow yàlla mu ngi lay cëral jox na la beneen daraja bu bokkul bi nga amoon. bu boobaa nag da ngay casé wu bu baax a baax yu bare. dee ko nës di bàyyi mu sedd. waaw yàlla na leen yàlla suturaal génne leen ci lii. ndax lii kenn souhaité wu leen ko. loolu am na solo Armé fu mu jëm Armé fu mu toll. adversaire mais lamb jooju boobu ba léegi gars yi ñu ngi ciy wax. Abou yaa ngi wax Armé Talfa. non Armé Talfa lamb demoon na ba nar a confirmé. xam nga bi gars yi doxee. su ñu jëloon dégg dañoo dox Armé ñang baalo. waaw mais bi ñang baalo moo wax si lan mais bi mu yëgee ne Armé ak Talfa gars yi sonn nañ ci presque. dafa obligé bàyyi combat boobu dem jëli double moteur. mais Armé Talfa lan la boobu ba léegi. Armé Talfa. non dinaa la leeral foofu. waaw maag Talfa la ñu wax ba déggoo. ba wax bañ ni kale nañ fële kale fii. ñuy xaar avance génn. damay expliquer mu leer pour une bonne fois pour tout. waaw lan la suñu bopp yi parce que waa jàmbaar ñoo ko bëggoon. ñu wax ba mu dee bañ déggoo. ma jox leen sama accord ñoo bokk benn ménager. ñu wax ba mu dee. ñuy xaar lu dul kii léegi ñëlee contacté ma Aziz ne ma sama combat ak ñang baalo la bëgg. ma ne ko nit de amul lu dul kàddoom te joxe naa sama kàddu waaye ñi maa ngi leen déglu naa leen semaine incha allah rabi baal ma wax ak sama grand yi buñ déggoo buñ bëggee garaawul man awma choix muy keek muy kële ñoom ñaar ñëpp buñ leen tegale woon ma traqué leen dagg deux génn foofu. barki Seydina Mohamed ñoom ñaar ñëpp maa leen mën fuuf te fi ma jaaruñu fa. ñoom ñaar ñam. ñoom ñaar ñooñu ngay wax. ñan ndax bu ma seen morom sax ci làmb. mais def ñoom ñaar rek boobu bëggul tudd seen. làmba neex léegi rek ñu leen di coowandoo ak ñun. mais du ma seen morom ci làmb. mu neex mu naqari. maa ngi samay 16 combats ñoom ak kenn amagu ci 7 combats yu mat. xam nga. fi ma jaar buñ fa jaaree taq ban. kon tey dafa neex rek gars yi ne dañ koo bëgg rek. moo tax ma nangul leen ko. léegi bi loolu amee. tey ñee comme wax naa ñoom ba déggoo. kon tey amatuma droit teggi sama kàddu. ma leen di xaar. bàyyi woo na ma mujj mënatuma koo jël. mais bi mu demee moom tamit ba xam ni kii comme daa joxe kon daa dem jëli beneen combat tegu ko man ma toog xaar ñee kuuma mais defoon nañ ma ko benn yoon defaat ma ko 2 fois dootul ñett waaw maag Talfa du c'est pas la première fois ñu koy dox doxoon nañ ko ba mu taxawoon presque boobu Papa Sow moo ci nekkoon
ba mu taxaw ba mu des lu gën a amaat ma jékki-jékki dégg ñu jox na ko Youssou Ndour mu Youssou Ndour daan ko kon man tey sax man amatuma si woon sax pour di bëre ak moom ndax parce que moom ñi ko daan ñëpp man lañ bëggoon a bëreel Youssou Ndour ba tey boo ko waxee mu ni ma yow bëreeg yow man moo ma gënal lu ma am mais tey kon man lan laay topp ci combat boobu wala di ci kii waaw mais nag boo xoolee lamb moo changé xar kanam lamb moo changé xar kanam dëgg la booy yaa leen njëkk ci lamb mais nag li ma la lamb combat taay la ñoom ñaar ci lépp ñoo ko toll ci dayoog lépp yàlla xam na ni coolee ci bari rek moo tax ma accordé leen ko bañ koo yàggal te yàlla xam na ne du yàggee ci man de combat bi amul sax ñu naan nañ ko jàpp ay 2 mois 3 mois buñ ko jàppee ci 15 jours barki Seydina Mohamed ma jël ko bëre 15 jours barki Seydina waaw dama dawandoog booy yi. Gaynde mer la fanaan. waaw yow. ñam na victoire. ñam na defet damaa yàgg a ñam victoire. lépp la xam dem ba dund jafe-jafe dëgg li tax ñu naan jafe-jafe. di ko lijjanti ba teguwaat ci rang bi. xawuma cee tegu dama cee teguwaat. dëgg la te balaa nga koo xam. sama soxlawul sax ñu naan ay nan la jox ay laxmaar ak yi. boo yooyu ñu ni ñoo fi ñoo dëgër wala ñoo am doole wala ñoo fi mën. ñu xool. man li mu wax ni lu am la de. man ngay wax Armé. fi mu tolloon ci lancé bi mu tolloon ci lamb ak difficulté yi mu dund ci lamb. doon benn mbër la bàyyi na. am na gëm-gëm am na lu mu war a amaat ci lamb par force. dama xam ne ci la bokk. moo tax mu ñëwaat. te moog Talfa xaw ma lan la mais li ma dëgg la bi mooy 2 fois lamb ji am ay jafe-jafe mais bii yoon na xanaa war na leer. mais Abou li ma doon rey ci Armé bu daanaan mété bi. après non loolu dafa bëri Armé. day génn. mété bi day génn sax ba pare instant rangé naa ko ba tey lan nga waroon defee Armé. même ni nga mais Armé Modou Anta moo daan nekk si guddi gu buur setagul xam nga moom mooy lool fi mu toll nii moom dañ ko wax dëgg yàlla moom dama koo yërëm man wax dëgg yàlla parce que jàmbaar la jekki-jekki làmba mu xaw a naqari bu nga xam ne mooy lool waaw yéen man non jaanu saamaar bi déedéet Armé da nga booba tey lu jàkka peesa waxu ko ay tee lay wax Talfa barki Seydina Mohamed ëllëru gumba laa yore baaxuma fi kii man damay maye sens damay ñaan sens damay bëreeg samay morom xanaa kooku mais gis dégg nga ay booy nga xam ne booy tuuti di lappi te leer na ma ni ñuy jàpp defeere rek indi fii rek laa leen war a def te dama leen a bàyyi loolu may leen coow loolu. kan Prince. non pas ay Prince sax. Prince kenn mësul wax suñuy làmb wax dëgg yàlla. ay ñooñu moom wax dëgg yàlla. ñu ngi seen lancé ñu ngi bëre di daan. loolu ñuy def nii jaar nañ ci bu yàgg. waaw làmb nag yaa dee oo yaa dee baa. waaw. Anaconda mu ngi fi de. waaw yor ay kuréel. non Anaconda du ma bëre ak moom. lu tax. ndax père Birahim Ndiaye bi mu nekk ci école am. te bis bi mu taxawee un jour daan ne jox leen ma Armé père da ko woo ba mu ñëw ne ko boo waxate xanaa nga génn écrit bi. xam nga wax jooju ci kilifa. waru ma woon a waxaat di sax ndax daf maa woo téléphone di ma ko wax. non père moo ma defaral licence. licence bi muy bëree arène nii moom moo ma ko defaral moo ma yóbbu ba amitié defaral ma ko ndax damaa fekk mbapat may bëree. père Birahim mënu ma yow lan moo la teree am licence ma ne ko man de matago mënu bul ko waxati ñu nekk ci làmb ci say morom rek la te yow mii li ma gis yow ngay daan ay 130 kilos te matoo 80 kilos yow boo bëree di nga dem su ma sañoon dama lay xëcc sama écrit mais nekkal fii yëmbal nga samp fi xam nga ku la defal loolu bawulu la dara kooku sama papa la lu mu laal wala mbër mu nekk ci moom ay milliards taxul ma bëreeg yow xanaa yow mbër moomu nga def lu tax ñu war a bëre mais tey bu leen man ak man sama ngor billaahi wallaahi ay milliards taxul ma bëreeg mbër mu nekk ci écurie am ndax père sama papa la moo ma defal léppi làmb waaw aw ma papa ci làmb man mooy sama papa ci làmb yàlla na ko yàlla guddal fanam billaahi wallaahi wa taala su ma amoon paasu màkk jox ko mu dem barki Seydina Mouhamed parce que moo ma ko wan moo ma ko ji waaw damaa fekk ci goota bi taa yooyu bëre yombul comme nii mu fekk ma mun ma yow lu tax amoo licence xam nga loolu tey ci xale man ko man père man mataguma am licence mun ma bul ko waxati otoom la ma yëgal yóbbu ma ba CNG defaral ma licence jox ma ménager kooku lan la dese lu dañ ne bu lëg lekk olom na ko gërëmee coy de lépp lu ma am ci laamu père Birahim la père Birahim yàlla na yàlla guddal sa fan gëj na ñoo déggante nag waaye nekkoon ci jafe-jafe rek waaye laamu ju ma mës a jël toog nañ waxtaanee ko maa ngi moom père yàlla na la yàlla defal fan bu gudd bàyyi la ci kanamu njaboot gi ci barke Seydina Mouhamed kontaan naa ci yéen bu baax aw billaahi wallaahi taala